bokk julit yi ci ndigalu shérif ba cheikh al maxfu xalifa cheikh al maxfu uldu cheikh na cheikh saad bu ca ngumba ngeewul waaye nag ci ndigalu cheikh maxtaar Diop doomu cheikh al maxfu xalifa maam cheikh al maxtaar ngumba ngeewul cheikh Dawda Mbuub le nabien du peuple tàggkatu yonent bu mag bi mooy amal guddik Seyduna Muhammad di guddi sargal maam cheikh al maxtaar mu koy amal nag le 5 juin 2022 ca théâtre national Daniel Sorano cheikh Dawda Mbuub jël bés bi nag daal di koy parrainé Cheikh Mouhamed Fadal uldu Cheikh Mahfou uldu Chaya Chérif Adrame Bakhayda uldu Chibi Chérif Amadou Lamine Saybata Chérif Mahfou borom Ansar Chérif Alwali Mané Ndiaye Chérif Adrame uldu Mamine Chérif Sidi Bouya borom Sadana Cheikh Makhtar Seck borom yàlla nee na xalifa maam Cheikh Déthialaw Cheikh Tali Bouya Diop xalifa Cheikh Sadbou Diop Cheikh Alioune Diop mu maam Cheikh Makhtar Diop Cheikh Ibra Diop mu maam Cheikh Makhtar Diop Cheikh Adama Dieng mu sunu maam Ulay Diop Cheikh Oumar Sarr Mara Mirina Sarr Cheikh Baye Seck xalifa sunu maam Cheikh Yirum Numbaan Cheikh Mouhamed Jimbira Cheikh Sadbou Samb di tàggkatu yonent bi Cheikh Bamba Seck di tàggkatu yonent bi monsieur Cheikh Gueye maire de la commune de Rosso monsieur Kader Gueye responsable politique borom mouvement action et réaction de Rosso du Sénégal monsieur Cheikh Déthialaw Seck di Cheikh Ngourane maire de la commune de Ngourane As Biram Faye di sëtu maam Cheikh Déthialaw monsieur Khadim Diagne mu Cheikh na Cheikh Sadbou monsieur Youssou Dieng transitaire monsieur Madiop Mbaye Père monsieur Moussa Sissoko monsieur Gili Fashion monsieur Cheikh Pape Cheikh Kébé monsieur Maguette Niang monsieur Abdou Salam Mbaye responsable politique monsieur Malal Diallo Pitti monsieur Khalifa Dia maire de la commune de Géoul monsieur Magay Gaye responsable politique monsieur Modou Gaye maire de la commune de Djidda Thiaroye Kaw monsieur Mbaye Sène maire de la commune de Thiaroye Gare monsieur Bara Gaye maire de la commune de Yeumbeul Baye Ndiaga Laye ak kii di Cheikh Sidi Bouya Cheikh Dawda Mbuub wëlbatiku daal di marraine bés bi soxna Aïda Diop mu maam Cheikh Makhtar Diop soxna Awa Cheikh Diop mu maam Cheikh Al Makhtar soxna Maguette Ndiaye mu Salihina soxna Ndey Kumba Diop soxna Sophie Diop Adja Yacine Doucouré mu Cheikh na Cheikh Sadbou soxna Ami Cheikh Diagne soxna Fama Abouris Adja Thiara Diop soxna Mbëgge Diop maam Fatou Sopp Nabi soxna Awa Rasoul soxna Yama Mbuub soxna Marème Saliou Adja Yacine Diop Adja Maguette Diop soxna Dieynaba mu maam Cheikh Faye soxna Marème Diop Adja Dior Mbaye Adja Awa Cheikh maam naa Khalifa Adja Binta Ba Kébémer Adja Marème Mbaye soxna Nafi Faye soxna maam Fatou Seck soxna Oumy Diop ak soxna Fatim Mbuub waaye Cheikh Dawda Mbuub na bés ba sama marraine d'honneur mooy soxna Adja mu Cheikh Massamba Diop kon mbokk jullit yi guddig nabe ngoog guddik sargal maam Cheikh Makhtar yamook 5 juin 2022 ca théâtre national Daniel Sorano Cheikh Dawda Mbuub ne daan ci fàttaliku mboolem mag ñu baax ñi nekkoon ci kër maam Cheikh Al Makhtar te yàlla dogal ñu jiituñu waaye daan ci fàttaliku mboolem xarit ak soppe wala talibe maam Cheikh Al Makhtar yi ñu jiitu te ca bés ba daan leen taxawu ñaanal leen delloo leen njukkal ñaan suñ borom xare leen aljana